asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaare di leen wax ne man maa ngi tudd Cheikh Tidiane Cissé dëkk fii ci Kayi nekk coordonnateur daara yi nekk ci commune de Kayi di am mbégte bu baax ci tey ay gan yu am solo ñu amoon muy projet bi ñuy wax waa Sayful Islami ñu ànd ak waa siif ñëwoon fii ci Kayi am ay ndimbal yu am solo ñu fi indi woon jaarale ko ci loxol monsieur le maire Alaaji Aliou Diané pour ñuy fexe daara yi jot ci loolu ñu ngi koy bégee bu baax di leen di gën di tàllal loxo bëgg ñu gën a góorgóorlu bàyyi xel Kayi fas nañ yéene ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne ni wàllu liggéey la waaye nag activité yooyu nag dañ ci fekkoon monsieur le maire depuis bi muy yégee ba léegi mu ngi bàyyi xel daara bu baax ndaxte at bu njëkk bi indi woon na fi fourniture yu am solo ci wàllu téere alxuraan ay téere laxdari yu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni mboolem 55 daara yi nekkoon ci communauté yi yëpp wax dëgg yàlla kenn ku ne gisoon ñu ci sa bopp ak 45 école arabe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bi ñuy jógee foofu itam daaw ñun ñoo mu ne ñu da ngeen di seet lan ngeen bëgg sëriñ daara yi ñu toog waxtaan ñu ne ñoom daal ay basan la ñu bëgg basan yi wax dëgg yàlla indi woon na ko wax dëgg yàlla ñu bég ci bu baax ren itam nag laaj na de recensement bi def nañu recensement bi mu nekk 66 daara yooyu waxtaan nañ ñu ne nag soxla nañ ay basan waaye soxla nañ ay téere itam muy téere alxuraan muy ay téere xam-xam matière yi ñu soxla insha allahu balaa ñu ci yegg danañ ko wax maire matière yooyu yi nga xam ne moom lañu soxla léegi mu jéem ci taxaw ci kéemtalaay kattan wax dëgg yàlla daara daal gis nañ seen bopp bu baax ci mandat bi wax dëgg yàlla keroog bi nga xam ne ki gan yooyu ñëwoon nañ fii te bi ñu leen ko waxee dinañ ñoom dem nañ ci place yu bari nag waaye nag pour ñëw ci benn mairie ñu wax leen na leen maire bi mu ngi jàppale daara comme ni muy taxawoo école français yi mu ngi koy taxawoo daara wala mu ngi koy taxawoo école arabe danañ ñoom loolu c'est la première fois pour ñu dégg ko kon ñu ngi ñaan yàlla maire bi yal na yàlla gën ñuy jàppale gën ñuy dimbale gën ñuy taxawoo bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di commencé di nuyu ci monsieur le maire de la commune de Kayi El Hadji Aliou Diané li ma doon a wax yëpp wax na ko donc ni mu ko waxee noonu la jàpp naa ne ren en 2024 mooy suñu 3e budget alors ñaari budget yu fi jaar Cheikh wax na ko alors que monsieur le maire ni mu koy defee nag ci secteur yëpp parce que secteur boo jël rek indi na fa innovation mais comme tey ci daara la ñuy wax parce que dañoo amoon waxtaan depuis le 3 bi passé ak waa SIF ñu ñëw fii pour rencontrer la commune de Kayi fekk na lu yàgg monsieur le maire di def ay démarches pour dem waxtaan ak ñoom pour que vraiment njàpp na yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal wala ci commune yu bëree bëri commune bi aussi gis seen bopp alors ni mu ko doon doxee ci digganteem ak SIF noonu la ko doon doxee aussi ci yeneen secteurs yi nga xam ne c'est des ONG wala même ba bitim réew sax nekk ci recherche de partenariat yàlla dogal na loolu ñu ngi ciy gis suñu bopp commune bi day mu ngi ciy gis boppam lu bëree bëri mais comme tey nag ci daara la ñuy wax ak SIF moo tax mais mën naa wax ci secteur yu bëri muy santé ak éducation bi lu ci nekk indi na fi ay partenaires yoo xam ne ñëw nañ commencé am relation ak la commune de Kayi muy loo am solo ñu ko ciy sant bu baax a baax mais tey li Cheikh wax noonu la demee déjà bi ñuy rencontré bi ñuy dalal fii SIF nga xam ne amaguñ convention ak commune de Kayi mais amoon nañ ko ak Boulel ak Niébi ñu ne dégg nañ Kayi d'ailleurs dañuy ñëw seet si waa Kayi bi ñu ñëwee ñun bi ñu leen dalalee alors ñun conseil municipal bi nga xam ne maire ñun la fi bàyyi Cheikh Cissé li mu wax fii loolu la leen wax bi ñu leen waxee li nga xam ne maire mu ngi koy def mooy que bi mu njëkkee ñëw budget en 2022 budget bi nga xam ne voté nañ fi bi muy jox fourniture scolaire yi da ci sóoraale woon daara yi nga xam ne nii dafa recensé bépp daara boo xam ne yaa ngi ci commune bi mu boole la ci fourniture yooyu bi ñu demee ci 2e année bi mu wax leen ne ni mu koy defee ci éducation scolaire bi mu wax leen yéen tamit def leen seen expression de besoin parce que noonu la koy defee ak jàngaleem français mi donc mu ne naa yemale ñëpp ñoom te mu ne leen def leen seen expression de besoin bi ñu defee seen expression de besoin ñoom ñu wax ne nañ leen wutal ay bassan waaye ay téere xassaamiya ak yeneen jumtuwaay yoo xam ne moo gën a méngoog yéen ji nga xam ne monsieur le maire am na ko pour jàppaleen
noonu la ko monsieur le maire defee ci quantité bi nga xam ne nii bu doy la ni mu koy joxee ci njàngaleem français mi quantité bi ni muy doyee mu def ko aussi ci njàngale daara yi. et alors bi ñu leen waxee loolu ak vision bi mu ci am ba wax leen ne monsieur le maire waxoon na aussi 56 daara yi ñu fi jot a am ci ndigalal monsieur le maire ci taxawaayu Cheikh Cissé mu ne leen da ngeen di fexe def association des daara après ñu tëgg ci téere boo xam ne bu may dem ci recherche de partenariat di wuti ay partenaires dinaa mën a jumtukaay boobu tegal leen ko nga xam ne ñoom itam dañuy tiim lépp loo xam ne nii muy daara yi wala école arabe yi soxla nañ ko ci commune de Kayes bi ñu leen waxee ba pare ñoom dañoo wax ñu ne am nañ mbégte yi ñëw gi nga xam ne ñëw nañ fii lan moo tax ñu am mbégte c'est parce que communes yi leen dalal yëpp liñ dégg fii musuñ ko fa dégg mooy ci ñoom seen liggéey dañ ci fekk monsieur le maire alors que kon am nañ kontaante bu baax a baax que ne fii vraiment lépp luñ fi indi monsieur le maire dana ko def niñ ko waxee wala dana ko jaarale fi mu ko war a jaarale ni ñu ko waxee aussi noonu la wax naa la ko amaguñ convention mais ñëw nañ fi tey indi fi bagage yoo xam ne ñoom dañ ne néew na mais néewut ci ñun parce que acte bi moo rafet d'ailleurs monsieur le maire wax na leen ko bi muy jël kàddu mu ne leen non bagage yi tuutiwul acte bi rek moo am solo mooy wane ngeen yéene te jàpp naa ne incha allah collaboration bi dana gën a dem donc te ñun ubbeeku nañ ci fépp foo xam ne soxla ngeen ñu et d'ailleurs loolu dañ koy def ak bépp partenaire boo xam ne ñëw nga fi alors monsieur le maire day wax ubbeeku leen ci ñoom liñ soxla ci yéen pour seen mission ñu mën koo yeggale ngeen am taxawaay boobu alors ñun ñu fi bàyyi tamit ci loolu la ñuy dox donc loolu daal laa ci bëggoon a wax pour bañ a guddal mais en tout cas ñu ngi remercier monsieur le maire ci dox bi nga xam ne wala boog dem yi nga xam ne mu ngi koy dem di wuti ay partenaires ci secteur boo jël rek ci compétence transférées yi mu nga ciy dem di ci dox te ci lu ëpp bari commune bi ñu ngi ciy gis seen bopp ci yu bëree bëri xañ na bu ñu demaatee ëllëg ci yeneen secteur éducation wala yeneen wala comme ni ma ko waxee bu ci nekk rek mën nañ cee wax loo xam ne mën nañ cee fanaanee wax ba bët set te du jeex. très bien voilà loolu mooy li ma la wax ne secteur boo laal rek mu ngi fay def innovation xam nga fii depuis 10 ans man 2014 laa ñëw fii ñibbi si Kaffrine mais njaayam jur mosuma ko dégg donc depuis 10 ans njaayam jur amul fii ci commune de Kayes donc moom wax fexe na bañ organiser njaayam jur ci anam yi ñu ko war a defee ci loi ak règlement yi loolu aussi danaa ci leeral parce que day wax ne daf naan ma monsieur le maire lépp lu ngeen def yow ak équipe municipale bi ma fi bàyyi dem leen ngeen seeti les services techniques yi nga xam ne ñoo yor xam-xam yi ngeen collaborer ak ñoom mu ne ma parce que loolu daf leen di dimbale seen liggéey day tax du ngeen juum alors loolu nag jubal gi nga xam ne fas na yéene liggéeyee ko ak développement bi nga xam ne moom la am yéene ci commune bi moo tax mu lay wax loolu parce que liggéey day ànd ak xam-xam man nga am yéene mais su fekkee amoo xam-xam bi nanguwoo dem ci ku am xam-xam bi nga seeti ko mën nga bëgg a liggéey sax mais doo mën a dem wala du gaaw wala au moins ci biir liggéey bi mën nga ci juum et d'ailleurs ni ñu koy waxee aussi noonu lañ ko defee ñu organiser njaayam ngindi bi pour wax la rek ne nekkut ci question politique c'est parce que dafa maasale ñëpp te li may wax dama ko wax ci biir commune de Kayes li may wax ñu defee ko ci biir commune de Kayes ay nit mën koo seede ay chef de village fekkee ko en tout cas daal di jeexalee ci monsieur le maire nee na mu ngi woo képp koo xam ne yaa ngi ci commune de Kayes pour le développement de la commune wax naa ko politique weesu nañ ko ci liggéey lañ nekk développer commune bi moo ko tax a jóg ci lay xëy ci lay gontu. gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. merci beaucoup. jërëjëf ñoo ngi nuyu ñëpp ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi di kontaan bu baax si Wilane TV dañ lay sant bu baax di gërëm say auditeurs ak say téléspectateurs Wilane TV donc yëpp da ñu may benn opportunité boo xam ne dina tax au moins ñu fësal activités yi ñuy def si communiqué yi si njiitalu monsieur le maire ak bureau municipal bi yëpp ak conseil municipal bi yëpp ginnaaw bi ñu génnee si samedi bi wala dibeer bi weesu di samedi tolloog 31 août 2024 ci marché këy wala fi ñuy defee luuma këy daral bi fi ñuy jaayee luuma këy bi noonu lañ koy wooyee ci def nañ fa lu ñu fa doon njaayam ngind mooy vente aux enchères publiques des animaux mis en fourrière boo xam ne si communiqué yi bi la ci ndigalu monsieur le maire si proposition boo xam ne bi mu
comme ni ko monsieur le maire wax ni ko monsieur le maire Aliou Sine waxee monsieur le maire à chaque fois liggéeyam lépp lu muy def da ko bëgg a teg ci yoon wala ni ko règlement réew mi diglee ci loolu lim njëkk a def mooy que loti kii ko njaayam ngind du da ngay xëy rek jaay processus la peut-être ñii ñëw si jour bi loolu rek lañ gis mais avant loolu mun na wax ne lu mat ay weer ñu ngi ko doon togg lépp luñ ci war a def ñu ngi ko ci doon def si njëkk mooy que ne du da ngay jaay da ngay xëy rek yóbbu di jaay avant ngay jaay am na loo war a def parce que am na ñu fi nekk ñu ay corps yoo xam ne lu ñuy wax ay corps de contrôle de légalité ku mel ni sous-préfet ak préfet ak ñeneen ñi donc ñoo xam ne ñooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def bu méngoo ak ñoo la koy wax bu méngoo ak ñoom bu defee fas safaan aussi ñoo la koy wax ci loolu lañ proposé benn fonctionnaire boo xam ne mu ngi si communiqué yi lañ ko affecté muy agent technique élevage bi Mamadou Lamine Diémé moom la monsieur le maire proposé à ce que préfet bu département Kaffrine nommé comme mu nekk agent vendeur monsieur le maire yemul ci loolu kese bi mu defee loolu parce que fii tout ce qui est lépp loo joo xam ne dafa jëm si koom-koom am na ñoo xam am na fu mu war a jaar ñan ñoo ko ŋànk mooy waa trésorerie ak payeur régional bu Kaffrine ñu dem foofu ñu waxtaan ak ñoom ñu ne aussi pare neen pour yónnee ñu ndaw bu fi nekk boo lañ ko seetloo ñi teewoon ñëpp si kere si luuma bi gis nañ ne am na ñoo xam ne ñu ngi fa woon te nekkuñ conseiller te dëkkuñ ci mairie Kayes bi muy mel ni ku may wax léegi muy Mamadou Lamine Diémé ak jiite donc mun naa wax ne commission bi ñoo jiite mu ngi jógee trésor Mamadou Lamine Diémé agent vendeur boo xam ne préfet moo ko nommé aussi ñeneen ñi aussi ñi nekkoon si commune bi amoon na Modou Niang mu ngi fa woon man mii di wax maa ngi fa woon ak ñeneen ak ñi seqal liggéey bi yëpp ñu ngi fa woon donc liggéey bi mun nañu wax ne monsieur le maire principe yi mu gën a bëgg bokk na parce que mooy transparence loo xam ne si digg mbedd bi lañ ko defee te avant loolu si yëgle nañ ko si rajo yi communiqué nañ ko donc njaayam gi ni loolu la dañ ne avant nga koy jaay il faut lu ma délai ñetti fan nga yëgle ko si rajo yi am si rajo yi donc ñëpp déggoon nañ ko aussi avant loolu aussi defoon li ñuy wax recensement mooy 34 villages yi nekk si dëkk bi yëpp woo nañ borom dëkk yi bi ñu wooyee borom dëkk yi si 34 villages yi 14 villages la borom dëkk yi déclaré ne seen dëkk am na ay ngindi yi nag bi ñu la ñuy lim amoon na ay xar benn xar la amoon na ay nag amoon na ay mbaam mais aussi amoon na ay béy amoon na ay fas aussi donc ngindi yooyu noonu moom la noonu def lu ñuy wax vente aux enchères publique moo public daf si am njëriñ parce que defewuñu ko woon si benn kër defewuñu ko woon si benn place publique lañu choisir ñu defee ko foofu bi ñu ko defee yaakaar naa bi ñu xëyee ci lay nekk ba tàkkusaan jot boo ñi fa teewoon aussi mun nañ firnde ne xaalis bi amul benn xaalis boo xam ne bu ñu waxaalee bu juboo amul benn xaalis boo xam ne kenn ku dëkk si commune bi téye na ko bépp xaalis bu ñu waxaalee bu juboo ba dog njëg gi ki dañ koy jox agent trésor bi moom lañ koy jox bi ñu paree comme ni ñu ko waxee kayit ji ma téye nii ça veut dire bi ñu dajalee xaalis ba pare ba calculer ko la ko agent trésor bi yóbbu dem versé na ko d'ailleurs si kees yi mais nag du xaalis bi yëpp leen versé commune Kayes parce que am na lu ñuy wax am na loo xam ne dafa am bi ñu ko kiiyee ba pare mun naa wax ne xaalis bi ñu dajale yëpp jour mi ngi toll 1,527,680 mais loolu dafa am lu ñuy wax am na si ñetti pàcc bi ñu ko passé pàcc mu njëkk lu ñuy wax am na part de l' état 12% yi part état la 8% yi part agent vendeur bi la part collectivité locale yi mu nekk ñetti part donc buñ ko part état mu ngi nekk si 163,680 part agent vendeur mu ngi nekk si 109,120 léegi li si collectivité locale bi moom muy mairie bi mu ngi toll 1,254,880 francs te trésor la dem trésor ñoom ñoo ñu jox kii bii nii moo ñu jox quittance de versement bii nii versé nañ ko si compte trésor yi lii rek day firndeel ne monsieur le maire ci lu leer lay dox moom lay instruire aussi képp ko ànd ak moom nga di ko doxal donc bu ngeen dégloo procédure bi ñu jaar yëpp respecté nañ procédure pour vente njaayam ngind donc ci loolu bu ñu ko réussir nag comme ni ko monsieur le maire waxee ñu ngi siy gërëm population commune Kayes yëpp fàttewuñ benn kilifa diine fàttewuñ kilifa aada surtout borom dëkk yi yaakaar naa ne collaboré nañ bu baax parce que borom dëkk buñ ci woo dañu koy yombalal bés ba tamit ñoom ñoo def tuuba xari ba jur gi yegg si Kayes donc loolu dañ leen sant bu baax di leen gërëm mais aussi di rafetlu bu baax accompagnement mairie bi mais aussi ak service technique yi
ku mel ni Jéeme bi mi préfet nommé woon donc préfet dañu koy sant bu baax moom tamit parce que moo ñu nommé agent boobu mais Jéeme aussi ñu ngi koy sant bu baax si disponibilité di sant aussi percepteur régional bi monsieur Sène aussi wax dëgg yàlla yombalal nañu mbir mi ba yónnee fi agent boo xam ne moom tamit taxawaay rafet na trop donc si tënk daal wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu bu baax a baax aussi di gërëm ñëpp daal collaborer peut-être pour ne pas gërëm ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam